asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen chaîne bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem ñi ñu topp ñëpp. tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo muy secret tabbat yadaa di secret boo xam ne bu gaaw la lool ci jinn lu mel ne jinne wala rab fu mu ko man di fekk da koy dindi ci lu gaaw a gaaw sax muy tabbat yadaa boo xam ne dañ ko juutal ubbi miimi secret bu doy waar ngi ni képp ku ko mën nanga ko def boo ko defee de bu fekkee ne rab moo lay yàqal wala jinne dafay denc lu gaaw lii maa ko wax yow mii soo ko ñëw di ñu topp bu fekkee ne abonné ko ñu ngi lay wax nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yépp ay vidéo yi njariñ la. yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro yi incha allahu rabbi dina la defal seet gu leer wala listixaar gu leer nañ ñi insha allahu rabbi. secret bi bu dee danga kaa bëgg a jëfandikoo dangay bind tabbat yadaa abi lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hammaalatal hatabi fi jiidihaa hablum min masadin. boo koy bind nag danga koy walbati nga ubbi mboole miim yépp miim gu mujj ga muy min masadin nga bind ca kàllaw mekk lenun jamaahum sa kaylun yax fa xakkalun yaax la su kaslam yi ngay dugal ci biir nga bind ci juróom-ñaar. boo noppee nga jël kayit wi nga nuggal ndox ba mu nugg nga jël kayit wi dugal ci biir wut xasum xay nga def ko ci nga sangoo ko. mbokk yi lii boo ko sangoo tëdd boo koy sa yaram wi day woyof toll sa bët yi day fees dell ak i laas mbooleem lu nekkoon ci yow di nga yëg ne dañ na. muy secret bu doy waar. xam naa kon fii lañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen secret. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.